salaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar dañ la dalaloon fii nag ci site bi nga xam ne mooy jàngat TV ñu doon laaj nag seen liggéey bi nga xamante ne bii moom ngeen doon wéyal depuis des années ba tey ngeen ñu egsi fii lan ngañ ci mën a wax ci société bi nga xam yow adhéré wu nga ci en tant que jigéen. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyuwaat d'abord di amaat kontaan bu baax vraiment di jaajëfal ki nga xamante ni mooy suñu DC principal bi si taxawaay bi nga xamante ni ñu ngi ko taxawee si Dismark Jàmbaar mu nekk benn entreprise boo xamante ni pour jeunes yi nga xamante ni bëggatuñu kenn di taxawaal ci mbedd mi wala nangam mu soit mu nekk góor wala mu nekk jigéen man nag dama nekk benn soxna boo xam ne yàgg naa Dismark Jàmbaar parce que xam naa si tamit lan mooy avantage li nga xamante ni mooy entreprise bi dëgg-dëgg ñun entreprise la ñuy taxawal si mu nekk li nga xamante ni dafay nekk muy développement si fépp monde nag fépp foo xam ne mu nekk Touba wala mu nekk Mbour wala Dakar bëgg nañ fépp fu ne ñu am fa benn réseau boo xamante ni dañuy liggéey ak Dismark Jàmbaar ñun nag am nañ confiance ba pare am nañ gëm-gëm ak li nga xamante ni mooy yokkute bu baax a baax si Dismark Jàmbaar moo tax képp koo xamante ni jigéen nga ñu ngi lay woo si Dismark Jàmbaar entreprise boobu noonu soit mu nekk sa doom la wala mu nekk sa rakk la wala nangam mun nga ko bàyyi mu ñëw ci entreprise boobu mu liggéey ñu ngi lancé message boobu noonu parce que ñun xam nañ luñ Dismark Jàmbaar di def si ay ndaw formation la mu nekk formation boo xamante ni dafay nekk théorie bu ànd ak pratique si loo xamante ni tey mënoon nga dem feneen nga koy def yow da ngay fay fii nag dañ la koy defal gratuite ba pare olbitiku di la fay pour nga xam pour nga réussir kon loolu amuñ benn yoon ñu fay ki nga xamante ni mooy suñu DG principal bi di prési dëgg-dëgg gis nañ taxawaay bu mu taxawaay ndaw li parce que tey bu ko neexoon mu ne damay dem États-Unis wala damay ubbi ay cosmétique wala nangam déedéet mu taxaw ay entreprise yoo xamante ni pour bëgg bépp jeune boo xamante ni dëgg-dëgg yaa ngi dégg Dismark Jàmbaar ubbil nañ la opportunité suñuy porte war nga mën a ñëw nga bokk si li nga xamante ni soobandoo ñu xàccandoo dóorandoo pour ñu mën a dem ñu réussir ca kaw ca kanam di jaajëfal gérant yi ak ñi nga xamante ni tob yi la ak 18 yi ak 18 yëpp jërëjëf léegi nag ñu bëggoon a xam yow ban statut nga toll si entreprise bi ak ban taxawaay ak yaa ngi siy gis sa bopp ci avancement ou bien ndax tamit nit ki boo ko waxee dara rek te gisul mën na ëllëg mu ne kii dafa toog di wax rek mais nag dañu bëggoon a xam yow ban statut nga duggee ci société bi ban statut nga toll ci société bi ak yan avantage la société bi dafa waaw loolu dinañ si kontaan bu baax pour ñu mun ci wax parce que Dismark Jàmbaar man maa ngi nekk benn assistante dëgg-dëgg mun nañ wax ne mun nañ bokk ci tey bu nekkoon bâtiment la si fondement bi la moo tax duñ ci wax leen loo xamante ni luñ dundul la wala ñu wax si loo xam ne lu ñu gëmul la waaw Dismark Jàmbaar damay joxe exemple sama bopp maa ngi ci gis sama bopp bu baax a baax a baax dëgg-dëgg maa ngi ci réussir parce que dañuy wax mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax buñ ci gisutoon suñ bopp ba léegi tey dem nañ feneen waaye dëgg-dëgg luñ gis Dismark Jàmbaar moom moo ñu jaral tey ñu xar suñ tànk tubéy pour képp koo xamante ni sën nga wala ndaw nga bëgg ñun fu ñu yegg nga yegg fu raw foofu noonu pour muy avancement waaw dëgg-dëgg ñu ngi ciy avancé bu baax a baax a baax si laa yor samay njaboot li ma bëgg a def si laa koy def waaw bu dee dëgg rek moo neex yàlla ñeew ma benn góor tamit waaw du ma wax sax jigéen jërëjëf kon yaakaar naa ñoo ngi ba tey ak ki nga xamante ñoo ngi ci ba tey entreprise bi ñuy wax Dismark Jàmbaar dalal ki nga xamante ne bii mooy gérant Sow moom it ñu bëggoon ko laaj tey ji ci société bi nga xam ne adhéré wu na ci kañ la ci adhéré wu ak ba mu ci adhéré wu ak léegi yan avantage la si gis ba boobu ba léegi mu nekk si loolu tamit bëggoon nañ ko xam. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di nuyu bu baax a baax di wax alhamdulilah ci tamit ginnaaw bi ñu yàlla maye tamit lii ñu am tey mooy ñu jàkkaarloo ak yéen tamit muy waa Jàngat TV ñu janoo yéen ngeen fekk si suñu barab te tamit ngeen posé ñu ay questions yu am solo ci suñu domaine bi nga xam ne te yàlla def na ni maanaam ñun si la nekk ñu ànd ci ak ki nga xam ne moom mooy suñu DG principal moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax wax dëgg fa yàlla parce que fam ñu jëlee ak fi mu ñu indi ak li nga xam ne yaakaar nañ ko ëllëg ñu ngi ko koy santé bu baax a baax Dismark Jàmbaar nag comme ni nga ko waxee tey am nañ ci ndombal tànk muy gérant Sow nga xam ne nekkoon na ay jamono yoo xam ne daanuma dégg tur boobu parce que dama nekkoon ndaw boo xam ne école laa nekkoon di jàng
ma bàyyeekoo fa dem naa ba am ci diplôme yu bari sax mais yàlla def benn année laa ñëw vacances Mbour bi ma ñëwee Mbour ñu recruter ma ñëw ci liggéey bi ma ñëw ci liggéey bi ne wax dëgg fa yàlla ma gis ne formation bi mu neex ma lool neex bi nga ma neex na mooy leen dama cee gis loo xam ne njëriñu kese la parce que opportunité yi ak temps bi nga xam ne toog nañ école waaye tamit ñu ñëw ba ci biir entreprise ñu gis ci njëriñ loo xamante ni est-ce que bu ñu toogaatoon école lu toll noonu sax est-ce que ñun si lañ duggee bokk ci entreprise bi léegi bokk gi ñu bokk ci entreprise bi nag tey moom mooy tax ba tey ñu toll fi ñu ci toll tey ñu nekk ci ay njiit wax dëgg fa la tey mën nañu wax ne bokk nañ ci ñi nga xam ne njiiti entreprise maanaam si lañ bokk tey loolu nag li ñu ko yóbbee mooy li nga xam ne ñu ngi koy wax ci liggéey bi mooy liggéey bi benn entreprise la boo xamante ni dafay former ay ndaw waaye ci biir formation bi am na yeneen opportunité yoo xam ne ñu ngi ci biir mooy dalay joxaale liggéey mooy da boo jamono bi nga intégré ci milieu bi dañ lay jox liggéey foofu mën nañu wax ne employé nga wala tamit nga nekk koo xam ne nouveau recrute nga waaye le fait que nga def ci ay durée lu ci mel ni 6 mois kooku mën na la yóbbu nga dem ci beneen phase mënatoo nekk benn simple employé mais su boobaa da ngay nekk benn actionnaire ci entreprise bi kooku commencé nga am ay ndombal tànk saa woo demee nag ba sa ndombal tànk di gën a xóot ci biir liggéey bi kooku yow loolu dina la jural beneen njëriñ loolu moo ñu yóbbee tey fii nii wax dëgg fa la ñu ànd ci suñu naataango yu bëri yoo xamante ni ñii ñu ngi jógee ko peut-être ci daara yi tey ñu nekk cee njiit ñii jógee ko école waaye tamit am na si ñoo xam ne sax yàlla def na ne jotuñoo jaar sax ci ban tey nekk nañ ci ay cadre yoo xam ne macha allah Dismarque Jàmbaar daal comme ni ñu ko wax ne benn projet la boo xam ne c'est à long terme te bépp jeune boo xam ne tamit bëgg nga defar sa aduna boo fëggee seen buntu kooku wax dëgg fa dinañ fexe ba jagal la ci côté formation da nga ko am waaye lépp looy sàkku tamit mu nekk avenir si yow en tant que un jeune kooku da nga ko réussir wax dëgg fa la nag ñu gis ci opportunité boo xamante ni jamono ñu toll tey bépp ndaw boo xam ne xam ne dëgg Dismarque Jàmbaar fu mu féetee ci àdduna wérngal ko parce que actuellement ñu ngi toll au niveau national fii am nañ ci ay maanaam bureau yu bëri comme fii ci Touba nuñ ko waxee ñu ngi fi waaye tamit boo demee Mbour mooy suñu siège de maire ñu ngi foofu noonu te defe naa ne sax suñu gérant principal jaar na ci maanaam trajet bi nga xam ne def na ko parcours ci liggéey bi ba tey fépp fu mu dem rek am nañ ci ay trace comme ni nga ko waxee Kaolack sax ba tey am nañ fa tamit ay point en tout cas yaatu na daal mu nekk milieu boo xam ne képp ku dugg ci milieu boobu doo ko rëccu donc ñuy wax alhamdulilah waaye nag di ko santé ki nga xam ne moom mooy suñu gérant principal parce que naxul ñu benn yoon ci liggéey bi ñu def te maa ngi ci gis sama bopp bu baax a baax parce que lépp lu ma am ci àdduna ci liggéey bi laa ko amee bi may jógee koo école boobu aw ma dara fukki dërëm bu ma jëndee café aw ma ko mais li ma gën a motiver ba man ma des ci liggéey bi mooy dama ci dugg ci benn weer lépp loo xam ne soxla la man bu ma amal sama bopp man ma faj ko te kenn du ma xamal waaw ba ci ñeneen ñoo xam ne samay jege ñaale wax dëgg fa yàlla ñuy gis sama maanaam seen bopp ci man ci laa sooboo ci liggéey bi te ma gis ci opportunité yoo xamante ni ëllëg ci biir waxuma la man kese mais samay doom sax mën nañu mujjee liggéey bi te maa ngi koy ñaan yàlla donc Dismarque Jàmbaar képp koo xam ne ndaw nga fépp foo mëntikaa ne bu fekkee ne fexe nga ba jot ci li nga xam ne moom mooy message bi nga xamante ni mu ngi daw muy soit ci numéro yi ñu ngi lay woo nga ñëw bokk ci liggéey bi njëriñ kese la mu nekk njëriñ loo xam ne dafa ñeel àdduna wérngal képp macha allah yooyu ñu lay sant. jërëjëf Seera Sow kon yaakaar naa da ngay tàggatoo rek. incha allah waaw macha allah fi may tàggatooyee nag may wax alhamdulilah parce que fii ñuy waxee nii ñu ngi nekk fii ci diwaanu Touba. ñu nekkatoon fii ak suñuy ndawle suñuy naataango. wax dëgg fa la gérant yëpp ñu ngi fii nii leaders yi 18 yi 18 yi ak li nga xam ne moom mooy top leaders yi ñoom ñëpp ñu ngi fi vraiment ñu àndoon ci caravane màggal bi ñu def ci liggéey bu mucc ayib liggéey boo xamante ni wax dëgg fa la waa Touba gis nañ seen bopp bu baax a baax wala képp koo xam ne ñëwoon nga Touba yàlla def tamit ñun ñu jot a yegg si maanaam ci barab bi nga xam ne yaa ngi fa gis nga sa bopp bu baax a baax si ñun par rapport ak produit yi nga xamante ni Dismarque Jàmbaar am na ko te wax dëgg fa la mu koy baaxee seen askan mu nekk produit yoo xam ne produit biotique la 100% bio la amul ci benn boo xam ne rax na leneen loo xam ne muy xeetoo chimique lu ci mel ni comme suñu savon Derma Pur bi nga xam ne am na gel am na saabu gel bi am nañ ci différents types de couleurs
bu dee saabu bi tamit ñu ngi ko defaree à base fruit de mbër ba mu nekk saabu efficace moom it waaye rawatina ak produit bio bi nga xam ne boobu mu nekk benn produit alimentaire boo xam ne dañ koy jëfandikoo nga xam ne baax na ci jàngoro yu bëri surtout ñi nga xam ne tamit wàccoon nañ fii ci diwaan bi bëri na ñoo xam ne wax dëgg fa yàlla gis nañ seen bopp donc ñu ngi koy santé waaye yéen ni tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax ci toogaay bi nga xam ne toogal ngeen ñu ko fii di sant tamit ki nga xam ne moom mooy ki ñu dalal fii ci Touba muy tonto Seck nga xam ne fële ca Mbour tamit suñu DG principal bi nii moom moo ko fa dalal ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax parce que wax dëgg fa la defal nañu teranga fii ci Touba te ñuy wax alhamdulilah parce que Touba fii nekk na barab boo xamante ni chaque année buñ fi ñëwee yokkute kese lañ fi gis daaw jéeg niñ fi ñëwee woon ak niñ fi dowee daaw ak niñ fi ñëwee ren wax dëgg fa la lu gisuñ ci lu dul yokkute donc ñuy ñaan képp koo xamante ni yaa ngi ci barab bi yokkute boobu noonu yàlla na ful ci yow muy fës ba faw macha allah di la wax ni macha allah yàlla na yàlla doole jàmm bon amiin jërëjëf ok di waa jaajëfal waa Jàngat TV yëpp aussi merci beaucoup waaw jërëjëf ñoo ngi leen nuyuwaat di ziaraat ki nga xamante ne bi moom lañ jàkkaar lool muy Gérant Ndiaye ñu bëggoon a xam li nga xamante ne bi moom moo ko motivé depuis mu nekk ci société bi nga xam ne moom lañ fi ñëw site bi seet si tey muy Jàngat TV lan la ñu ciy wax loo xamante ne bi tey yaakaar naa dessin principal bi jaar na fi am na ñeneen ñu fi jaar moom ñàkkul nag am na message yoo xam ne dina ko lancer pour li nga xamante ne bi expérience la boo xam ne dund na ko ci liggéey bi wala ci entreprise bi kon Gérant Ndiaye ginnaaw ba nga nuyoo ñoo ngi lay déglu. voilà asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyoo bu baax di jaar tey ñaan site internet bi nga xam ne mooy Jàngat TV yàlla na suñ borom yokk ko ba mu jur ay télévision ci barke Cheikhul Khadim su ko defee ñuy nuyu ki nga xam ne moom lañ jàkkaarloo tamit muy Abdou Hakim Sène ak suñu naataango bi njóobeen bi di leen jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi mu mel ne bérébu liggéeyukaay bi nga xam ne fi lañ nekk nag muy Dismark Jàmbaar buñ ñu ci laajee ay kàddu dinañ am cawarte ak mbégte lool ngir wax ci ndax béréb la boo xam ne mën nañ ne wax dëgg yàlla ginnaaw biñ ci duggee ba léegi ñu ngi santaat suñu borom bu baax a baax ndax saa yu ñu xëyee rek ñu ngi ciy gis suñu yokkute bu baax a baax wax dëgg yàlla muy béréb boo xam ne bu ñu fàttalikoo en 2016 la ñu ñëw ci bérébu liggéeyukaay bi ñu fekk fi koo xam ne ni dañuy wax ne kenn la ko ci àdduna bi mën naa ne ci taxawaayam ci ñun nga xam ne féetee nañu côté bu ne ndeyjoor càmmooñ ba taxawuñu foo xam ne sax peut-être grand frère bi nga xam ne bokk nañu ak moom ndey ak baay sax amul ci ñun taxawaay boobu ñu koy sant bu baax a baax di ko ñaanal mu yokk ba yëg ko muy le DG principal de la Dismark Jàmbaar président wax dëgg yàlla Dismark Jàmbaar doon société boo xam ne ni ndaw lu ci dugg yaakaar naa ne sa àdduna dafay defaru waaw sa àdduna dafay defaru parce que dootoo am temps pour lenn lu dut maanaam daan doole ak yokkute bu baax a baax jëm ci si yow ak ci li nga xam ne moom mooy li la wër di sa famille muy société boo xam ne day jël loo xam ne nii sax peut-être amaana meloon na naka su dul noonu mu defar ko ba mu jekk wax dëgg yàlla mu teg ko ci yoon bi nga xam ne moom moo gën a jub muy liggéey wax dëgg yàlla ba pare tamit xam-xam nga fiy jëlee boo xam ne ni amul yamuwaay ndax ñun ñii di wax ak yéen ay ndongo daara lañ mën naa ne sax jaaruñu ci ban école bi ñuy dugg ci Dismark Jàmbaar li ñu xamoon ci wàllum nasaraan gi néew na waaye fi may wax ak yéen ni wax dëgg yàlla ñu ngi gérer loo xam ne ni am na ñoo xam ne ni am nañ ay diplôme académique te mënuñu gérer loolu noonu loolu nag sant yàlla la bu baax a baax tamit wax dëgg yàlla ki nga xam ne moom mooy le DG moom moo ñu accompagner jàppale ñu ba ñu mën a am taxawaay boobu noonu waaye di wax rek ne bépp ndaw boo xam ne nii moo ngi ci mbedd yi wala mu ñàkk ci lu mu téye wax dëgg yàlla bu duggee Dismark Jàmbaar gëm naa ne moom du réccu loolu noonu ndax Dismark Jàmbaar loolu moo ko tax a jóg maanaam dafa taxaw uniquement pour xeex li nga xam ne moom mooy chômage waaw wax dëgg yàlla ñàkkum xëy war na mun a jeex ci réew mi bu baax a baax ndax Dismark Jàmbaar société la boo xam ne nii teg na ay possibilités yoo xam ne ni képp ku ci jafandu gëm naa ne moom yoonu réussir nga taxaw ndax entreprise bu mag la boo xam ne ni ay cadre ñoo ko ŋànk yoo xam ne ni wax dëgg yàlla ku leen wéeru di nga am xam-xam te itam di nga gis yokkute bu baax a baax suñu naataango bi nga xam ne jaar na fi sànq di Gérant Sow yaakaar naa jot na ko fesal ci ay kàddoom muy ñoo xam ne nii xëy na sax ñu xeebu lañu woon ci mënin waaye fi mu nekk nii mën naa ne seen famille ñoom ñoo ko yore wax dëgg yàlla ba ñeneen ñoo xam ne nii sax amaana meluñu ak ñoom noonu ci wàllum famille yooyu ñu
am yaakaar di ñëw di leen ko diis te amaana démb ak barki démb amuñ ci woon yaakaar yow mi nga xam ne nii dangaa jàng ba yaakaar ne sa àdduna échec na boo ñëwee société Dismarque Jambar amaana lépp loo soonoon ci sa jàng Dismarque Jambar mën na dem ba fàtte loola ko ndax société bi wax dëgg yàlla ndaw ñi rek moo ko fi tax a nekk te itam mu doon loo xam ne yoonu yokkute rek la wax dëgg yàlla di ñaanal mbooleem koo xam ne ni yaa ngi ciy soobu rek la nga ciy sàkku yàlla na la ko yàlla may waaye di leen jaajëfalaat encore une fois de plus. yow gérant ñu bëgg la laaj tamit ban année nga adhéré wu ci société bi ak bi nga ci adhéré woo léegi ndax yaa ngi ciy gis sa bopp ba tax tey ngay woote loolu tamit dafay jaadu bu jàkkaarloog lu toll ne Jàngat TV nga leeral ko foofu. waaw loolu moom dana doon question bu ma sawar lool ngir répondre ci wax dëgg yàlla ndax Dismarque Jambar man maa ngi ci soobu en 2016. waaw 2016 la soobu ci Dismarque Jambar lu jiitu loolu maa ngi woon ci beneen société bu ñuy wax Amitié Distribution en 2014 2015. waaw bi ma ñëwee yaakaar naa ne ci laa dajee ak benn ndaw Dismarque Jambar ma ànd ak sama ñaari xarit bi ñu àndee ma am ku ma dajeel benn soxna boo xam ne ci Dismarque Jambar la bokk moom ci boppam moom moo jàpp sama loxo ba wanale ma ak le DG ñu toog ñu waxtaan wax dëgg yàlla waaye ba ñu jaxasoo ba léegi li ma ci am ci yokkute néew naa sax kattan ci taxaw di ko lim ndax wax dëgg yàlla bu may ñëw aw ma woon soxna célibataire laa woon takk naa soxna jënd naa ay terrain du benn terrain rek waaye def naa réaliser naa ci sama famille loo xam ne ni wax dëgg yàlla nit mën naa ne kii na lu yàgg te defut lu toll noonu am na ci lu bari loo xam ne ni wax dëgg yàlla dañuy xaw a sax am jafe-jafe pour toog di ko lim ci mel ni waaye wax dëgg yàlla yokkute bi moom foo ko takk passé na ko waaw ci côté xam-xam tamit am nañ expérience ci liggéey bi boo xam ne nii wax dëgg yàlla ku ñu jox entreprise ak lu mu mënti doon am nañ expérience bu ko mën a doxal moom waaw te loolu yëpp fii lañ ko jëlee ci Dismarque Jambar. jërëjëf kon jàpp naa ne kooku mooy Gérant Ousmane Ndiaye. kon da ngay def sa kàddu gu mujj. waaw kàddu gu mujj gi du dara lu dul rek di santaat yàlla sunu borom bu baax a baax. di leen jaajëfal site internet bi nga xam ne ni mooy Jàngat TV di ñaan suñu borom yokk ko bu baax comme ni ñu ko waxee ci tàmbaliment bi waaye di ñaanalaat suñu société Dismarque Jambar suñu borom def ci ay yokkute yu am solo wax dëgg yàlla et que di tàllal loxo mbooleem ndaw yi nga xam ne nii wax dëgg yàlla amuñu ci luñ jàpp waaw suñ ñëwee Dismarque Jambar gëm naa ne incha allah dinañ am tawfeex bu baax a baax ndax Dismarque Jambar loolu rek moo ko fi samp moo ko fi tax a jóg te it béréb bi yaatal nañ ko fépp ci Sénégal te itam dañoo bëgg muy law ba génn Sénégal wax dëgg yàlla ndax béréb la boo xam ne nii yokkute la te ndaw bu ci sukkandiku di nga yokk bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi ziar ñëpp di jaajëfal ñëpp di santaat yàlla bu baax a baax a baax vraiment di am contentement bu baax di ñaanal fi naan Jàngat TV di ko ñaanal tamit wax dëgg yàlla mu nekk jur ay télé yu bëree te borom tamit wax dëgg yàlla yàgg koo jiite waaye tamit ñun mënuñoo wax te bala ñoo wax fan bala ñoo kàddu bala ñoo jeexal tamit feneen ñu jeexal feneen ñu commencé muy suñu DG wax dëgg yàlla dañu koy sant yàlla dañ koy sant bu baax a baax dañ koy jaajëfal bu baax a baax amaana nag kàddu yu mënoon naa naat ndax tey suñu général bi ñu jëlee muy Gérant Ousmane wax na lépp wax ji ñu waroon wax yëpp wax na ko waaye dafa nekk loo xamante ni Dismarque Jambar dafa am lu mu def ci ñun waaye tamit dafa am lu mu ñu waroon ba tax na ñu ciy woo ndaw yëpp tamit ku ñu dégg ak ku ñu seetaan yëpp ñu ngi la ciy woo di la wax ni wax dëgg yàlla bu dee ñàkk liggéey rek ku ko def ku ne ñëwal ci Dismarque Jambar ubbi na la ay buntam muy góor di jigéen di mag ak ndaw waaye rawatina ki nga xamante ni jàngu bul toog ba ni man na jàngu man maa fa taay dem waaye bu doon man da jàng naa war na maa dépensé foofu Dismarque Jambar amaana yaakaar naa tey ñi fi réussir sax boo xoolee ñu si bëri kenn jàngu ci kon wóor nañu ñëpp tara nañ ñëpp suñu loxo amuñu kenn koo xamante ni maanaam daal négligé nañ la ñun moom buntu la boo xamante ni ku fi jaar wax dëgg yàlla di nga xam ne nag sa àdduna mën nga cee réussir ndaxte école de formation la école de formation la yu wuteeg yeneen école yu baax a baax wute naag école yu bëree waaw di ci ñaan nag wax dëgg yàlla suñu borom dafa ñu tawfeex defal ñu naataange defal ñu jàmm waaye tam yàlla nañ suñu borom bàyyi suñu DG bu baax a baax yàlla dafa ko ak wér la bàyyi ñun ñëpp tamit ba Dismarque Jambar tey fan yaakaar ni mën na fa àgg wala ñu bokk ci société yi gën a mag ci Sénégal yàlla na ko suñu borom def
waaw yàlla nañ borom suñu borom defal lu kawe suñu jot ci This Marque Jàmbaar waaye nag ñi ngi woo ndaw yëpp parce que ñun ñuy waxee yow amaana am na fu ñu nekkoon waaye tey am na fu ñu nekkaat waaye tam fi ñu nekk xam nañ ni wax dëgg yàlla am na wuute naag fa nekkoon na waaw wuute naag bërëb yu bëree fu ñu nekkoon waaw ñu ngi siy sant yàlla bu baax a baax di ñaan tam yàlla na suñu borom xeeb doole ñu jaajëfal asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo teew si jotaay bi di nuyu nga xam ne moom mooy suñ DG principal ñu prési vraiment ñu ngi koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér-gu-yaram yàlla gën ko taxaw di féliciter ñëpp ñoo xam ne ni képp koo xam ne yaa ngi ci bopp This Marque Jàmbaar yi ak képp koo xam ne mooy élément yi ak ñëpp ñu ngi leen di féliciter di leen ñaax toujours di leen ñaanal juste rek comme sa question macha allah am na solo lool mooy lan moo ñu motiver ci nekk ci groupe This Marque Jàmbaar vraiment question bu ñu sawar a tontu la ndax wax dëgg yàlla Olof Njaay dafay faral di wax ne maanaam suñu daal sumaa ko gën te dañoo gis toujours dañuy faral di jàmbat ñu naan chômage Sénégal maanaam ndaw yi amuñ luñ liggéey yàlla dogal ñu am koo xam ne ku am expérience la parce que am expérience du raw yow nga mën a seet maanaam booy jàmbat balaa ngay wax lan lañ ma defal da ngay wax lan nga def waaye koo xam ne nii buñ ko waxee lan nga def tey ci Sénégal mën na wax ne samp naa tey maanaam benn maanaam agence wala samp naa benn société boo xam ne tey mën na recruter beaucoup de jeunes pour ñu jàpp ci loolu bañ a jàmbat chômage bañ a wax ne amuñ liggéey kon kooku buñ la waxee tey bu waxee tey man lan lañ ma defal lan la ma Sénégal defal buñ ko laajee lan la defal Sénégal moom déjà am na lu mu implanté muy société This Marque Jàmbaar kon loolu nekkul lu ndaw ndaxte loolu ñi nga xam ne les grands esprits ñooy xalaatee noonu ndax importé bi ak yooyu nekkul loo xam ne nii lu gën ci ñun la waaye gis nañ lu yokku réew mi mooy ñu fexe defal fii loo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp vraiment loolu moo tax ñu am mbégte bu baax te buñ gisee xalaat boobu te loolu nekkoon suñu xel yi ñu nit lan lañ mën a def ñu ni suñu réew ñu gis koo xam ne ni loolu rek moo ko ñor mu samp ko ci réew mi loolu motivé nañ pour ñu nit ñu jàpp ñu xam ne Sénégal bu ëllëgee bu demee ba as société bi gën a màgg nii dañuy wax ne Sénégal moom it am na lu mu defar am na maanaam tubaab bu xelaatee leneen dina gis nit ku ñuul am na lu mu xelaat ba implanté ko waaye ñu bañ a des rek ci yaakaar tubaab yi di yaakaar ñeneen ñoo xam ne nii bon yàgg-yàgg dañuy nax rek nañ fexe liggéey suñu xel yi ñuul taxut ñàkk xel kon moom comme genre yi moom ma motivé comme ñu gën a mën a góorgóorluwaat topp agence bi te incha allahu gis naa ne ndaw yi buñ ko gisee nii incha allah danañ maanaam li ñuy wax ne amuñu liggéey loolu moom dana jeex parce que société bi mën na jël ay junney nit waaw junney nit mën na koo jël te ku nekk da nga mën a fayeeku weer gis sa bopp te da nga am formation ñu jëlee ci maanaam exemple ko suñu gérant Ndiaye bi ki nga xam ne moo téye suma la ko formé ma depuis 2018 vraiment bu la waxee ne jàngul français tey da nga ko mën a weddi te kon société bi mu ngi def formation formé na ndaw boo xam ne tey buñ ko joxoon nangami junney nit it dana leen mën a téye formé leen def si ñoom xam-xam te jox leen liggéey loolu amul lu ko gën a am njëriñ kon gis amuñ defuñ lu dut maanaam tey lañ gën a am yaakaar This Marque Jàmbaar danañ ko yóbbu ci kaw ci kanam waaw ñun loolu moo ñu gën a motiver maanaam def loo xam du si ñun lañ xoolagum lu lan la ñuy amee ci This Marque Jàmbaar waaye This Marque Jàmbaar nan lañ ko mën a yóbbee ci kanam ba ndaw yi ëllëg yi ñu am fu ñu langaamu bàyyi wax ne amuñu fu ñuy liggéey loolu moo maanaam su ma la tontu sama question mooy loo ma ci gën a motiver mooy naka la ñuy def ba ëllëgee suñuy doom duñu mën a jàmbal loolu te lii nekk na loo xam ne buñ ko taxawoo matt ko suñu dëgëj bu taxawee rek ëllëg incha allah ndaw yi dinañ mën a am fu ñu langaamu ba dootuñu jàmbat jafe-jafe liggéey te boo gisee comme li ñuy génn si réew yi de dem bari na lool mais loolu yëpp buñ fexee ba jàppale comme genre yi mel nii genre yi société yi nii bu yàggee Sénégal incha allah lépp ci kaw si kanam la bon puisque wax dëgg yàlla luñ ci bëggoon a wax temps bi duñu ko may waaye de remercier vraiment Jàngat TV xam nga mooy DG Jàngat TV ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yal na télévision bi gën a jëm si kaw si kanam ba programme yi gën a ngandi si Sénégal international yi mu ci mën a bokk voilà di ziara suma gérant yëpp di ziara suma assistante bi maa ngi koy ziar bu baax di leen ñaanal macha allah
asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf kon jàpp naa ne bu ñu gisee ñu jàkkaarlool ñàkkul ne am na lu ñu doon ci liggéey bi moo tax bëggoon nañoo xam ki nga xam ne moom leen jàkkaarlool muy Gérant Médoune mu wax ni lan mooy liggéeyam ci Dismarque Jambar ndax day nëbbutu ci ginnaaw gaay yi. asalaamaaleykum. waaw ñu leen nuyu di leen ziar. di leen baalu ak di rafetlu jotaay bi. di jiital nuyoo bi nga xamante ni moom mooy suñu DG principal président. ak groupe Dismarque Jambar yëpp. waaw ñun nag maanaam suñu teewaay ci bërëb bi ak question bi nga xamante ne moom nga laaj. yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo ma entouré ñu toog a man nii. ak ki nga xam ne feeñul stand bi tey. daal ñu ñoo nekk waa production. waaw production ko la ñuy yëngu. waaw jàpp naa ne yéen bu ne production mën nañ ne daanaka moo yor liggéey bi ndax mën nañ ne yéen kon yéenay créer li nga xam ne moom lañ doon laaj directeur DG bi léegi. bëgg nañ tamit xam yéen bi ngeen duggee ci société bi léegi yan opportunité leen société bi jox tey ba ngeen dem ba am xam-xam boobu ba nekk ay producteurs. waaw vraiment question bi kontaan naa ci. parce que maanaam te bu ñu doon dugg production. parce que depuis am na benn année ñu ñëw santosu toog man ak DG toog di waxtaan. benn guddi fekk ñëpp tëdd. après ñu xalaat ci production. mu ne ma pourtant ëllëg war nañ mën a toog créer suñuy produit bopp. so boobu boo xoolee ñu doon taaba. man ak pourtant loolu mun na nekk de. après ñu toog di waxtaanee ko mais ñu ngay waxtaan am nañu ko gëm am nañu ko gëmul. moo bi yàlla def lépp ba vraiment affaire bi tamit suñu borom teg ci loxo. ba li mu bëggatoon tamit daal di am muy li nga xamante ni mooy suñu produit yi nga xamante ni jéggaane wuñ ko fenn. ay ndawu réew mi ñoom ñoo ko xalaat créé ko. dafa ko wax dëgg yàlla. ba kenn ku nekk mën cee gis sa bopp. loolu rek opportunité la. même boo ci amul dara. yow ñi ngay satisfaire ñoom bu ñu kontaanee rek. yow wax dëgg yàlla yore da ngaa war a kontaan. waaw. jërëjëf Gérant Médoune kon yaakaar naa dégg nañ ko ñun ñëpp yaakaar naa li ëppoon solo wax nga ko daanaka li nga xamante ne bii moo tax a jóg moo waral production. kon jàpp naa ne li ñu bëggoon a gën a xam mooy tey sa teewaay fii ci Touba ak est-ce que na ngeen daan ñëwee Touba ak ni ngeen ñëwee ren yow yan jàngat nga ci mën a wax tey. bon wax dëgg yàlla ñun dañoo jàpp ne chaque année bu ñu ñëwee rek. dañuy gën a gis yokkute. parce que li waral loolu mooy comme bon boo gisee Dismarque production bi taxaw boo xoolee chaque année li koy gën a jëmoon mooy heure boo ñëwee Touba ren bu déwénee da ngay gis wax dëgg yàlla yokkute. te ren gis nañ yokkute bu baax. ci côté produit yi nga xamante ni indi nañ ko. loolu maanaam daanaka ñi fi nekk ñëpp xam nañ ci dara surtout ren jii nii. te ñaan nañ dool wax dëgg yàlla balaa doon bi ñëwaat ñu mën a créer yeneen produit yoo xamante ni wax dëgg yàlla. production la jógee ba bu déwénee mu gën a demaat ci kaw ca kanam chaque année daal ñaan nañ yàlla heure bu ñëwee màggal Touba. maanaam 2023 bi li ñu def ren war nañoo mën a créer avant 2024 loo xamante ni moom moo gën a raw li ñu def 2023 parce que loolu mooy liggéey. boo seexee benn part ñaan nga yàlla balaa at ba ca topp nga seexiwaat beneen jéego. pour li yow maanaam li ngay yëngu. ñëpp ñu mën xam ne wax dëgg yàlla ñii kat caaxaanuñu. Dismarque production. foofu noonu la toll te jàpp nañ ni balaa 2024 bii di ñëw incha allah rabbi site bi xam naa su boobaa sax dina teew. te su boobaa wax dëgg yàlla dina gën a dëggal li ma wax 2023 bi dina am yeneen produit wax dëgg yàlla yoo xamante ni kàttanu suñu borom. maagal gi ñëw incha allah rabbi dañ ko programme te dinañ ko tegaat sur le terrain. incha allahu rabbi kon jàpp naa ne Gérant bi duñ lépp solo wax nga ko. kon da ngay tàggatoo. waaw di tàggatoo boo xam ne tàggatoo bu dul tàggatoo wax dëgg yàlla di sant waa Dismarque Jambar. di sant suñu DG comme ni nga ko waxee ñëpp. di sant tamit le monsieur yi nga xamante ne moom nga àndal. di sant ñëpp di gërëm ñëpp. waaw ñu nekk seen ginnaaw ñëpp ak ñi nga xamante ni waroon nañoo teew te toowuñu. di jégalu tamit ñëpp parce que àq dafa sew. mën nga def njëriñ àq te yëgoo ko nga def àq tamit te yëg ko. loolu nag parfois ay liggéeykat bu ñu nekkee parfois dañuy jonjante. mais lépp boo gisee rek yéen rek moo war a lool ak bëgg lu jag rek. wax dëgg yàlla yaa na yàlla defar yëpp. site bi tamit balaa doon suñu borom kàttanal ko ci barka warum Touba ba déwénee bu ñëwee weesu fii. suñu borom loolu la ñuy ñaan yàlla kàttanal leen yàlla defal leen jàmm. amiin yàlla yokk seen xéwal. yàlla yokk seen sutura. yàlla def ci poche dara. ci kàttanal suñu borom. merci beaucoup kontaan naa. asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di am fierté ak contentement si Jàngat TV li mu dalal bi ñu dalal tey si Dismarque waaw ñun li ñu motivé pour ñu dugg si Dismarque
ay jeunes yu dynamique la yu am talent yoo xam ne nii yu sawar lan ñuy def social yoo xam ne dañuy jàppale ay ndaw moo ñu motivé pour ñu dugg si Dismark parce que d'ailleurs daa ren am na si yeneen société yu jaar mais tamit li am Dismark dafa raw société yu bari boo gisee fii si Sénégal parce que li fi am fii nii Dismark bariwul fu mu am parce que am dañ lay former intégré la ba pare teg la si yoon boo xam ne nii mën nga réussir si sa àdduna waaw ñun nag ñoo ngi si côté production bi mais teewul distribution bi dañ si wax lu bari parce que dañuy jëflante gars yi mais si côté li nga xam ne mooy motivé si Dismark mooy ay jeunes yuy dimbale ay ndaw la yu bëree bëri vraiment boo xoolee ay côté yu bëri am na Dismark moo ngi fay dox partout dans le Sénégal boo xoolee gars yi ñoo ngi nekk foofu noonu am nañ fa ay représentants voilà loolu daal li ma motivé la si nga xam ne mooy si Dismark jàmbaar jërëjëf assistant yaakaar naa mën nga def sa tàggatoo bu mujj ndax tamit daanaka li nga fi wax rek moom la fi gars yi wax kon nag ba tey kon ñoo ngi lay déglu nga jàll sa kàddu bi waaw xanaa di am mbégte rek si ñëw si màggal bi parce que bu ñu xoolee ñun chaque année Dismark dañuy ñëw fii def fi benn publicité muy ñu publicité fii nii chaque jour que jëfee ñun si liggéey bi la ñuy nekk parce que liggéey moo ñu fi bàyyi waaw moom moo ñu fi bàyyi si chaque jour que jëfee ñoo ngi si kawam ñu di ñaan tamit aussi seen site bi mu yokk ba gën a kawe ba nga xam ne chaque événement bu am moo xam màggal la moo xam gàmm la moo xam lu mu mën di doon muy accompagner li nga xam ne moom mooy Dismark parce que d'ailleurs ñun dañoo nekk si côté boo xam ne nii ay jeunes lan yoo xam ne ni dañoo bëgg partout liggéey bi àgg fu sore kon des nañ donte ñu ay jàmbaalan mais ñu gën a góorgóorluwaat aussi ñu gën a takkuwaat rek gën a dëgëru di remercier groupe bi ñi fi nekk ñëpp moo xam distributeurs yeeg leaders yeeg gérants yeeg assistants yi même que ñun ñi nga xam ne ñooy producteurs yi ñun ñëpp benn la nous sommes famille waaw kontaan nañ si depuis si màggal bi di ñaan sëñ bi nga xam ne moo waraloon màggal gi moo nga xam ne Dismark ñëw na fii tasaare nañ fii ay produits ay articles yu bari foo dem fii si biir Touba partout wala ailleurs produit yi ñoo ngi fay tasaaroo parce que soo ñibbee soo gar yi suñu ñibbiwaatee dañ koy tasaare kon publicité bi jàll na d'ailleurs que day gën a jàll sax si site internet bi nga xam ne moom mooy Jàngat TV da si gën a fës kon dañuy wax ne kontaan nañ bu baax a baax yàlla nañ dellu si jàmm chaque année ñu am résultat bu ëpp leen am ren comme ni ko gars yi waxee parce que fii soo xoolee benn kàddu bi rek moo fi dox lu kenn wax rek ki si des waxoon na ko ba pare ñu ngi leen di remercier bu baax vraiment asalaamaaleykum ñu nuyu d'abord ñi nga xamante ni si ñoom lañ jàkkaar loolu muy waa Jàngat TV di nuyu suñu confrères yi nga xamante ni si ñoom ñoo toog nii dina ñun di waa production ak assistance bi nga xamante ni si mu ngi côté beneen côté bi feeñut li ñu ci wax mooy vraiment Dismark jàmbaar entreprise la boo xamante ni si vraiment dafa talal buum pour képp koo xamante ni si vraiment ndaw nga jeune nga peut-être désespéré wu ci sa àdduna yaakaar ni yow mënoo nekk quelqu'un dans le futur yow la talal buum bi muy buum boo xamante ni si boo si jafandoo dee gis njariñ bu baax a baax a baax parce que ñun ñi toog nii di wax nii waaw lu mu tuuti fekk nañ ci début Dismark jàmbaar bi muy teg ay premier pas am fii ci Mbour waaw boobu la ñu rejoindre li nga xamante ni si mooy groupe bi mais depuis bi ñu ko rejoindre ba léegi avancement rek lañ ci gis parce que depuis bi ñu ko rejoindre yeneen produits lañ doon distribuer di muy ay produits yu yenn société mais tey ay produits yoo xamante ni si Dismark jàmbaar moom la ñuy distribuer kon donc avancement am na kon képp koo xamante ni si vraiment bëgg nga avancé Dismark jàmbaar tijjal na la ay portam waaw boo fëggee dina dal boo dalalee vraiment doo ko rëcc waaw ñu ngi leen remercier jërëjëf kon yaakaar naa ba tey assistant yaakaar naa comme temps bi dana xoj da ngay def sa tàggatoo bu mujj waaw tàggatoo mooy di jaajëfal ñëpp rek di wax ni liggéey bi waaw day doog a tàmbali léegi dafay doog a tàmbali vraiment ni nga xamante ni si noonu lañu naan def ba mu yegg si fii ñu gën a yokk li nga xamante ni si moom mooy doole yi
gën a yokk li nga xamante ni mooy effort aussi di ñaanal ki nga xamante ni si moom mooy le DG de Dianga TV prochaine fois bi nga xamante ni si dañ ko def interview ak waa Dismal Kër Jàmbaar jamono boobu fekk vraiment yàlla defar lépp yàlla yokk li nga xamante moom mooy xewal yi yokk wér yokk li nga xamante moom mooy sutura waaw ñu ngi leen jaajëfal jërëjëf asalaamaaleykum sëñ Seck ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax di la laaj rek comme maanaam entreprise bi nga xam ne moo fi taxoon tey site bi ñëw fi muy waa Dianga TV doon def ak ñoom ay waxtaan ñoom it ñu amoon yéene lool pour nga comme ñoom say wëllëre lañ te yàgg nañ ñoom comme diiru màggal gi ñoo ngi nekk ak yow yan xeet nga gis ci ñoom ak yan qualité nga gis ci ñoom tey ba nga ñeme leen rek man leen recevoir sa kër fii Touba ci màggal gi. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di leen ziar di leen jox kenn ku ci nekk wàccuwaayam di sant yàlla biñ ñu boole ak yéen nga xam ne ni jenn mi nga xam ne ni mooy seen DG suñu borom daf ñoo boole ñu nekk fële ca Mbuur ñu wëlbatiku ñëw fii nii di liggéey kenn ku ci nekk di daan sa doole ñu dajawaat fii kon buñ fi dajawaatee kon loolu ak cant weesuwu ko ñu ngi sant yàlla bu baax di leen wax nag ne leen man day sant naa leen bu baax ndax li ma njëkk a gis ci ñoom mooy yar bi ak teggin gi nga xam ne nii def na ko ci équipe am te nit ndaw bu fekkee dafa bëgg a liggéey di dem ca kanam maanaam dafay ànd ak yar ak teggin ndax ki nga xam ne ni day xëy dem di dugg ci biir nit ñi di dox dana dajee ku ne su fekkee ne nag ànd na ak yar ak teggin mën naa dem ba dox la muy dox génn ci ak jàmm ñibbi ci allahuma salli kon loolu formation bi nga xam ne nii def na ko ci ay ndawam man ci loolu laa ko njëkk a gërëmee gën ko cee sant ñu wëlbatiku nag nekk fii man ak ñoom mag du yàlla waaye yàgg na ak yàlla nekk ak ay xale pendant lu war a tolloo 15 ba jàpp 20 jours gisoo ci ñoom yenn discussion yoo xam ne nii laa leen ni loolu mën a jamee baaraam la li ci jiitu mooy gis naa ne ay ndaw yuy jaamu yàlla lañ te loolu moom mooy li nga xam ne ni moo jëmbat lépp moom mooy li nga xam ne moom mooy nit ki fu mu jëm rek wala fu mu bëgg a yegg rek loolu moo ko fay yóbbu bi ci dooleeku mooy aussi ma ñëw ci seen qualité parce que seen liggéey bi ñuy ñëw fii gis naa liñ fi wàccee ci li nga xam ne ni moom mooy seen produit yi ñuy liggéeyee bi ñuy ñibbi tamit am naa bët tamit gis xool kon xam naa ne li ñuy nga xam ne ni moom lañ indi woon di ci liggéey produit bi nit ñi bëgg nañ ko te nag nit su fekkee ne defoo loo xam ne nii qualité la nit ñi duñ la sopp ba nga xam ne nii dañuy bëgg sa produit kon fi ngeen teg seen tànk foofu la xanaa di leen ñaanal yàlla suñu borom lii nga xam ne nii sumu ngeen ko yàlla yóbbu leen ci fu kawe seen jort te jàpp naa ne bu ngeen ci gënee góorgóorlu aussi di ngeen ci gën a mën a am lu kawe seen jort lii daal nekk na li nga xam ne nii mën naa ko cee seede ci li nga xam ne nii lu ma gis la lu ma teg sama bët waaw di leen sant yéen ñëpp nag di leen gërëm di jenn nag moom mention spéciale parce que du fii du Mbuur foo ko gis li ngay njëkk a gis mooy bëñam dalay reetaan su ma demee tamit man ba ñeme ko ñi ma xam bari nañ su ma demee ba ñeme ko moom moo def li yëpp moom moo ko liggéey waaw moo ko liggéey kon maa ngi leen di sant di leen gërëm wax dëgg yàlla tamit lii nii man bëgguma woon tey ji mu jeex bëgguma woon ngeen dem su ma sañoon da ngeen di gën a toog sama wet wax naa ko proposé naa ko nee naa ko fii war ngeen fee mën a gën a ubbeeku yaatal jëm ci côté bi nii ay Linguère Jolof ba Louga ba waaw su fekkee ne daal pare ngeen moi je suis dispo incha allah man ko incha allah yàlla nañu yàlla jàppale defal leen te li ngeen di def am barke parce que barkeel moo am solo mu néew mu bari yàlla na yàlla barkeel lépp voilà waaw sama xol sedd na ci yéen bu baax a baax a baax léegi tamit xam nga yow dikk nañ yàlla dogal na sa kër ñu màggale fi ñu gis nag tamit ci màggal gi nga def màggal gu am solo te xamuñu lan moo la motiver ñun sax jàpp nañ ne ñun ñoo tax nga def màggal gu toll noonu ndax gis nañ ne màggal gi moom ala daw mel tey jii tamit ñuy xalaat ne ëllëg tey mën nañu demaat ba dellu siwaat fi ndaxte gis nañ màggal gi moom kon jàpp nañ ne waa jàngat bi dañuy bëgg a ñoom it comme profité ci loolu xalaat lan moo la motiver ba ngay màggale noonu tamit loolu ñu bëgg nañ koo xam en tant que site bi di Dianga TV ñoom waaw kon bëgg am gileem ci màggal gi waaw
waaw màggal gi moom dafa tombeek mu nekkoon ñaan goo xam ne ni dama ko doon ñaan suñu borom. waaw te yàlla rek moo man yàlla moom boo koy ñaan bu lay may maanaam du la may ne lii la lii bokk ci maanaam suñu borom bu lay may da lay may lépp waaw ndax ñaan gu ma ko daan ñaan suñu borom ak bëgg gu ma ko bëgg bokk na ci keroog bi nga xamee ne nii taxawal naa ne man bëgg naa màggal da cee boole waale kër gi suñu borom bi may daf cee boole waale kër gi jox ma wërsëg woo xam ne nii ci laa njëkk a taxawalee màggal bi mooy sama 4e édition may def màggal gi waaw di ci sant yàlla bu baax waaw sant yonent bi sant Sëñ Tuubaa waaw ci biir nag loolu nga xam ne nii ñu ngi ko ci def jëf maanaam xeeb nañ ko waaw bu ñu sañoon waaw lu ñëpp xaj la ñuy def waaw kon nag ñu dañuy gën a takkuwaat rek dem gën a góorgóorlu jiwaat gën a wutiwaat pour li nga xam ne nii dinañ ko ci gën a mën a yaatal fii incha allah li tax nag ma gën a kontaan mooy suñ borom bu la dénkee dara loo xam ne nii da nga ko war a dugal ci màggal bi maanaam boo amul ñoo ko jox perte na dëgg la waaye jenn bu fekkee ne laa lay ni indi na équipe ñu àndandool collaborer liggéey ca loola kon loolu man dama cee gën a sant yàlla maanaam yéen li ngeen gis-gis bi ngeen ciy gis ak man gis-gis bi ma ciy gis ak moom gis-gis bi ciy gis dafa nekk loo xam ne nii lu am solo la ndax yàlla moo ñu boole waaw boole bi mu ñu boole noonu nag dafa nekk loo xam ne dafa sedd xol waaw ba lii ñu nit bëgguñ mu dakk waaw waaw yàlla nañ yàlla gën a jëme ci kanam ñu gën a yaatal mu gën a yaatu waaw mu gën a yaatu loolu daal moom noonu la màggal gi doxee waaw site bi tamit di Jàngat TV comme ñoom dañ fi jaaroon ñëwoon fee seet si waa Disma ak jàmbaar ñoom it bëgg nañ nga ñaanal leen ndax yow it kon ku def màggal gu toll noonu xaj bu ñaanee waaw ñaan googu mën na nangu kon ñoo ngi lay wax nga ñaanal leen waaw ci li nga xam ne mooy seen liggéey mu gën a ñoŋ ba noppi gën a dem fi nga xam ne fi la ñuy dégg télé yëpp ñu leen fay wane incha allah ñu ngi leen di ñaanal sama borom defal leen barke ndax li ma leen wax sànq ci seen société bi moom laa leen di ñaanal ndax barke rek moo am solo bu néewee barke moo am solo bu baree barke moo am solo ndax barke de départ bi mën naa néew lool waaye bu barkelee rek da ngay gis mu yàgg lool ba pare sax daak kon yàlla na yàlla barkeel amiin amiin waaw yàlla na leen yàlla barkeelal léegi nag site bi mooy sama site man tey bés ni ki tey waaw Jàngat TV bu soobee yàlla fu ma duggee ci internet bi dinaa ko seetaan incha allah waaw dinaa ko boole ci samay programme képp ku ma xamit bu soobee yàlla naa la wax ne la ngay seetaan Jàngat TV voilà waaw waaw bu ñu amee programme it bu soobee yàlla it dinañ leen ci boole waaw woo leen après ngeen am seen numéro téléphone waaw su ko defee léegi ñu mun na coopérer ak yéen aussi voilà waaw voilà jërë ngeen jëf kontaan nañ yàlla fay leen yàlla teg leen ci yoonu jàmm yàlla yokkal leen sutura képp ku fi indi woon mébét yàlla na ko sama borom saafara ci lépp yàlla na yàlla yaatal leen yàlla fi ñuy dégg société yu mag yëpp maa ngi ñaan ci kàttanu seen borom ci barke màggal gi ñu dégg leen fa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatu